jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy suivre ñu ngi leen di nuyu di leen dalal tey nag ñu am mbégte bu baax a baax dalal borom xam-xam boo xam ne ràññee nañ ko lool ci àdduna bi rawatina nag fi nga xam ne rek moom moo di dëkk bu sell bi di Touba kooku nag moom mooy Abdou Fatah Ndiaye. Abdou Fatah Ndiaye bu Bara Mbasin yaakaar naa tur boobu ñu bëri dégg nañ ko Abdou Fatah Ndiaye itam bu taaru yaram ci xam-xam bi nga xam ne sunu borom may na ko mu ci dimbale jaam ñi xam naa incha allah dinañu dugg ci biir ngir waxtaane ay ponk yu bëri yi nga xam ne dina yitteel ñi nga xam ne rek ñoom ñooy seetaan rawatina lu jëm ci wàllum paj mi rawatina tamit yenn jàngoro yi nga xam ne gën na sonal askan bi te it moom mu am ci ay saafara yu wér. Sëriñ Abdou Fatah ginnaaw bi ñu la nuyoo ñu bàyyi la nga nuyoog mboolem ñi nga xam ne ñoo lay topp ci àdduna bi. aouzu billahi min asaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonentaam bi di sant suñu ñaari waajur di ñaanal waa réew mi jàmm di jiital ci nuyoo bi xalifa général de Mouride Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal gudd fan ak wér di ñaanal bépp kilifa diine ak kilifa aada di ñaanal suñu waajur yi nga xam ne dañ ñoo jiitu suñu borom xare leen àjjana ñoom bépp mboolem jullit buñ fa fekk ak ku leen fa fekk kon Alaaji Ousseynou ñoo ngi am mbégte ak kontaante bu baax ci ñëw gi nga xam ne ñëw ngeen fi pour ñu war a am ay leeral yoo xam ne dañ koy leeral ci li nga xam ne moom lañu suñu borom dénk mu ngi jëm ci xeetali jaamu yàlla yi ci wàllam fajam cosaan kon ñoo ngi lay dalal ak jàmm. macha allah jërëjëf ci dalal bu am solo boobu Serigne Abdou Fatah Ndiaye bu Bara Mbasin wax naa ko sànq moom yaakaar naa ni yàgg nañoo sekk ay jotaay waaye tey jii itam jotaay bi dina fi gën a ala daw mi ndax dinañu waxtaane ay ponk yu bari sëñ Abdou Fatah ku ne Serigne Abdou Fatah Ndiaye ne bu Bara Mbasin mu nekk sa waajur nekk koo xam ne itam ràññe woon nañ ko lool ci fajum cosaan daan dimbale jaam ñi nit ñi aussi daan bàyyeekoo fu nekk ci àdduna bi daan ñëw daan ko seet si tey ñu gis yow yaa toog ci place boobu ngir jàppale jaam ñi ci wàllum fajum cosaan mbir mi naka la dikkee ba nga tàmbali di faj. waaw question boobu dafay nekk question boo xam ne dina am kontaan ak mbégte bu baax pour tontu ci ndax li olof di wax rek dañ ne kéwal du tëb doom ja bët ba tax na ñun moom suñu waajur képp ku ko déggaan dégg ko ci jàppale jaamu yàlla yi muy Serigne Bara Mbasin rawatina lu jëm ci wàllam fajam cosaan ñun nag dañoo gane àdduna fekk ko muy faj di xettali jaamu yàlla yi daan dem bitim réew ak a ñëw bi yàlla defee nag 2002 mu toog bi mu toogee nag ci la ànd ak man waxtaan ak man xamal ma ne ma kat dëgg gi nga xam ne moom laa yor daan ko wëree àdduna dama bëgg a toog ci réew mi waa réew mi xam dëgg gi ma yor pour ma mën cee jàppale jaamu yàlla yi nga xam ne ay xeeti tawat da leen di faral di sonal ci noonu nag ci la ñu ànde maak moom ñu dem ci Serigne Salihu bi ñu demee mu waxtaan ak Serigne bi wax ko fi mu jot a jaar wax ko li nga xamante ni moom la am yéene pour jàppale ko ci askan bi Serigne bi ñaanal ko ci ñaax ko ci la ànd ak man nag ba nii may wax ak yow yu baree bari mu def ko ci man bi ko ci Serigne bi ñaaxee tamit nag daf koo xamal ne ko bis ni ki tey jàppal ne képp koo xam ne dafa bokk ci man suñu borom def mu am ay xeeti tawat yoo xam ne mi ngi ci moom jëlal garab yi di ma ko joxal mu ciy gis ak tawféex ci la yàlla def ne maa ngi moom ñu daan ànd jël garab di ko yóbbu xelkom képp koo xam ne nekk nga xelkom 2002 ba 2007 garabu Serigne Bara Mbasin yi fekk na la fa ci barkeb Serigne Salihu ñi nga xamante ni dañ daan am ay jafe-jafe daal ci wàlla xeeti ndoxu si teg ay hémorroïdes yu mel noonu ba nii may wax ak yow kilifa yu bari ñu ngi ñëw ci man ji jël siwaat garab yi ci barkeb Serigne Salihu bi kon daal ki nga xam ne mooy Serigne Bara Mbasin mooy ki ma tàggat ci faj mi nekk koo xam ne daal ñëpp xamoon nañ ko ci biir réew mi ak biti réew kooku daal moo ma nàmpatal ci faj mi daal dama judd fekk ko fi sama waajur daan ko def Serigne Salihu ñaanal ñu ci ba tey faj mi agsi fi mu agsi daal. voilà donc loolu moom moo barkeel garab yi ba dongo yi daan ci faju te itam adduna bi di bàyyeekoo fu nekk di ñëw di ko wut si fii ci Xayra bi. waaw loolu ba nii may wax ak yow barke boobu moo fi wàcc ndax ba nii may wax ak yow nii kilifa gu mag moo ma wowoon ba nii may wax ak yow maanaam ca laa jógee nii doon jëflanteeg moom ci wàllam fajam cosaan. muy xeeti tawat yi nga xam ne day faral di sonal nit ñi. dégg ngeen ko ni mu ko waxee mu nekk lu am solo Abdou Fatah Ndiaye bu Bara Mbasin dégg ngeen itam barke bi nga xam ne am na ci garab yi ba fu nekk àdduna bi nit ñi di bàyyi ko fu nekk di ñëw fii ci Touba Xayra 2 waaye wax nga benn ponk boo xam ne sax moom laa bëggee woon ñu dooree ko waxtaan bi muy soxal lu jëm ci wàllu ndoxum siti nee nañ sax mooy ndey jàngoro yi boo ñu doon wax tuuti ci ndoxum siti lan lay doon. waaw xam nga comme niñ koy faral di wax rek
sama émission yi passé wax naa ko ci dinaa ko leerlaat pour askan bi gin cee mën a gën a bàyyi xel ndax xam nga siti koo gis danaan la da ngaa amee siti da ngaa am siti effectivement muy lu wér lu dëggu koo gis ci àdduna muy dox am na siti da nga daan dégg suñu maam ñi daan la wax naan ku amewul siti da ngaa ngaana kon siti ñëpp a ko am kon nag maanaam la ñuy faj doonul siti aw tur la comme tey nit ki ni nga koy xool ne ko kat diw kat dafa am maanaam jafe-jafe maanaam yaramam dafa am tawat daal par exemple ñu ne diw dafa am feebaru deret dégg nga siti tamit day am tawat joo xam ne dafay nekk ci moom tawat jooju moom la ñuy wax tooke te siti ak deretu doomu aadama bi moom la suñu borom composé sans siti maanaam deret bi du dox maanaam mooy manipuler deret bi pour deret bi mën a am yëg-yëg waaye nag siti bu demee ba egg benn dayo bi dafay tawat jooju nag moom la ñuy wax tooke bi tooke boobu nag la ñuy faj waaye du siti kon bu fekkee ne nit ki da nga xamante da nga sentir sa yaram ñu ne la kat da ngaa amee siti maanaam demal ci ki nga xam ne dafa mën a ràññatle lay siti ak tooke siti mu mën laa mën a séparer loolu jox la garab nga mën a wér waaye boo doon jël garabu siti ba fii ba àddunay tukki doo ko mas a gis ak garabu siti amut lay am mooy tooke siti bi nga xam ne mooy ñëw di branché wu ci deret bi di sonal nit ki loolu la ñuy dindi waaye du siti kon looloo tax siti ku ko xamul rek mënoo koo faj ku xamul siti mënoo koo faj ndaxte tooke boobu ma lay wax tey am na benn dayoo bu muy àgg ci nit ki benn garab du ko faj la koy faj mooy njafaan boobu nag nekkul njafaan mooy nga boole lu mat juróom-ñeenti xeeti garab yu bokkul nga mën koo faj te garab yooyu tamit boo ko jëlee maanaam da nga koy garab bu ci nekk da ngay fexe ba man koo defar goo xamante ni dosage bi du ëpp du yées parce que tey garab bi ñu naan farxañ ay xarañ cox dimbali dogóor gën gi deg sulukum ngaam ay waswasoor bangonoo si xeeti garab yooyu garab bu ci nekk rek tey boo ko jëlee ba ñëw ba defar ko ba pare maanaam dafay am dosage boo xamante ni moom lay jël bu ko nit ki jëlee tey man sama garab nekkul garab boo xam da nga koy naan di ko alir tamit génn seeram wala mu leen dil benn effet secondaire da nga koy jël di ko naan di ko tuur ndox ba mu set tey boo ko doon jël tey boo koy tuur ndox li ngay tuur ndox day jaune ba pare dafa am benn odeur bu muy dégagé benn puurit li ngay tuur ndox day tànki jër day mel ni diwlin loolu mooy dox ci deret bi loolu mooy tooke bi tooke boobu nag moom la ñuy dindi pour deret bi mën a féex mën a am jàmm waaye nag bu doonut looloo kenn mënu laa fajal siti doonut lu ñu faj tooke bi la ñuy dindi bu tooke bi dañee rek nga am jàmm macha allah donc am nga ci ay produits yu baax traitement bi naka lay demee waaw boo fekkee ne da ngay ñëw ñu xool maanaam sa état de tawat fi mu toll dañ koy xam bu ñu ko xamee rek incha allahu rabbi am na ci pommade yoo xamante ni ak savon yoo xam ne dañ koy liggéey lu demee ni ki ay garabi olof tey am na ci saabu boo xam ne ñu ngi koy liggéey lu demee ni ki laurier di ko liggéey lu demee ni kanja ak karité ak genre xeeti produit yoo xamante ni lépp rek ci plante la ak waaw yëpp dañ koy liggéey mu nekk ay savon yoo xamante ni macha allahu savon la yoo xam ne lépp rek génnul gàncax maanaam suñu produit yëpp ci gàncax lañ koy liggéeyee ak ay pommade yoo xamante ni lu yaram xasan tey boo demoon sangu ñëw diwoo ko balaa man 30 minutes xasan bi day arrêté heure lu mu doy waar daal bokk ci laaloon ñaari fan ñetti fan day dañ ak yeneen yi nga xamante ni daal day faral di sonal askan bi maanaam di mën a fasewu ci ñoom produit yooyu lañ lay jox waaye nag garab yi nga xamante ni moom laa la limal léegi maanaam ay butéel la yoo xamante ni tey bu ñu la koy jox maanaam nga koy naan 24 heures ci kattanal suñu borom bu ma la ko joxee man dama naan la boo ci gisul ay résultats ñëwal ma joxaat la sa xaalis ndax la ñuy def nii dafa nekk loo xamante ni maanaam lu ñu maîtriser la lu ñu xam la kon daal ki nga xamante ni daf ñuy dégg tooke siti sonal ko fu nekk mu dem fa ci àdduna mënul fexe ba gis ay résultats maa ngi koy jox rendez-vous mu ñëw seet si ma dindil ko tooke boobu nga xamante ni moo nekk ci moom kon daal képp koo xamante ni yaa ngi dégg suñu kàddu rek mën nga ñëw topp ci numéro yooyu incha allah voilà kon daal ñu dalal xel yi parce que ñu bëri dañuy am siti pour ñu gis ku leen ko fajal faj mu wér di jafe donc fii nag bërëb la boo xam ne bu ñuy wax ndoxum siti ak faj mu gaaw donc fii la fekk baax am beneen jàngoro boo xam ne daanaka mook ndoxum siti mën nañu wax ne ay doomu baay lañ muy hémorroïde sonal askan wi donte am na hémorroïde interne ak externe Abdou Fatah hémorroïde sonal na askanu Sénégal waaw dañ ne maanaam tooke siti boobu maanaam bu yàggee ci yow lu mu mënul def ci yow amut dañ ne tooke siti boobu bu yàggee ci yow maanaam jàngoroy kajoor moom la ñuy wax hémorroïde ndax li tax mu koy sabab mooy maanaam tooke bi manifesté wu ci sa yaram nekk ci biir yaram bi di circuler di wër nee naa la tooke boobu bu nekkee ci yow lu mënul def amut ndax da nga gis ñoo xam ne da nga leen di xam tey ñu xees pecc bu doxaatee benn temps bu ndaw rek nga gis la leen ñuul kukk
mu mel ni dañoo sensé ci yow te fekk na tooke city bi ni muy mën a fas ni muy manipuler deret bi loolu mooy lakk seen yaram dégg nga donc loolu nag tey bu nekkee ci yow te dañut maanaam dafay nekk loo xam ne bu yàggee dëgg-dëgg da lay def jàngoro kajoor moom la ñuy wax hémorroïde ndax tooke boobu nekk sa deret di circuler bu yàggee dafay créer benn picc sa biir picc boobu moom la ñuy wax piccab kajoor picc boobu sa deretu yaram lay xëcc boole ko ak tooke city bi di ko dugal ci picc bi saa bu xëyee ma ngi infecté mën naa ànd ak yow 10 ans du mën a fa sew waaye benn jour ngay lal mu bañ rek maanaam mu jekk-jekk rek génn sonal la jàpp sa ndigg di ko metti bopp bi faral di metti ba di lëndëm ngay gaaw a sonn yaram bi diis gann nga am fanweeri at ku la xool yaakaar na am nga juróom fukki at dalay màggaloo si tooke city bi ak jàngoro kajoor bi bu ñu jaxasoo ñoo koy def day dem ba toll foo xam ne nag mënoo faj tooke city bi bàyyi fa jàngoro kajoor bi mënoo faj jàngoro kajoor bi bàyyi fa tooke city bi lu ci bari loolu moo leen di sonal ndax nit day ñëw di la jàmbat dama am hémorroïde nga fajal ko hémorroïde bi mu gis ak tawféex tiirëb muy jël garab gi waaye su garab gi jeexee rek nga gis lam doon yëg lu ko raw la yëgaat fekk na tawat boo koy faj da ngay xam lay sabab tawat ja nga faj ko waaye boo fajee fi tawat ji toll bàyyi lay sabab tawat ja saa boo bàyyee day ñëwaat ñun nag boo dikkee nga ne damaa amee hémorroïde dañ lay fajal lay sabab hémorroïde ba fajal la fi hémorroïde bi toll nga mën a am jàmm waaye hémorroïde moom dama la bëgg a xamal ne la wallaay lazim àdduna ba mu daj kenn dàqu ma ko cee faj lu wér laa lay wax nii fajum hémorroïde yaa ci sut barki Serigne Saliou képp ku ñëw maanaam li ma bëgg mooy koo xam ne da ngaa wër ba sonn nga dem ba découragé kooku moo ma gën a tax a jóg nekkul ay mais sëñ bi loolu moom la gars yi wër nañoo wër ba sonn ci hémorroïde dama ne la engagement bi maanaam man maa ko jël yaa ngi dégg képp koo xamante ni da ngaa wër ba sonn nga ne dem naa jël naa garab bu nekk mënu maa fex ba gis ay résultats garab gi ma lay jox hémorroïde bi maanaam tey bu la demoon ba jàppale ba tëral la laa 24 heures su ma la yëkkatiwut ñëwal ma joxaat la sa xaalis la nga ma joxoon mu néew mu bari sëñ bi loolu engagement la de non xam nga man li may wax mooy damaa bëgg askan bi dégg ma man bëgguma ñu xam ma dégg nga mais li ma yor moom laa bëgg ñu xam ko bagage mag ñi nga yor xam nga fi mu toll nii maanaam tey man faj mi may def am naa ci façon teraanga bu nekk dëgg la bu dee ay kër la suñu borom def na ne yàlla def na ne am naa ko ci sant suñu borom bu wér macha allah dégg nga te xale bu ndaw laa yaa ngi dégg ay oto ñaata oto nekk foofu ñaara nga fi taxaw yaa ngi dégg ak yi nga xamut kon man nekkuma koo xam ne damaa bëgg nit ñi xam damaa bëgg a jàppale nit ñi askan bi laa bëgg a jàppale ndax dañoo sonn ci fajum tooke city fajum hémorroïde ñi leen ciy wax ne mën nañ ko te mënuñ ko bari na waaye man déggoo li ma la wax man parfois damay dugg ci internet bi maanaam di seetaan ay marabu yoo xamante ni sëñ bi li ñuy wax dalay leer na ñii utam xaalis leen ci bàyyi mais du luñ xam du luñ maîtrise dégg nga li ma bëgg a xamal askan bi daal mooy maanaam faj dafa am nu muy doxee faj dafa am ay conditions yoo xamante ni moom lañ ciy teg pour nga mën doo tëb rek dugg ci nit ki lu mu doon day dëgër lu mu doon day dëgër man nee naa la garab man benn garab daf may jaral ma soo jël sama oto def ci gasoil barke alxuraanu karim def ba gën a bisaawoo pour am ko faj yombut ay weer dama ko def ci àll bi pour am benn garab su ma dikkee man koo defar yaa ngi dégg man koo jox jaamu yàlla bi mën a gis ay résultats yaa ngi dégg waaye nekkul ne tey dañ ne la damaa amee da ngay faj rek nga dem ci jaaykatu reen bi ne ko jaay ma ngolañ wala jaay ma xay wala jaay ma fuuf yaa ngi dégg mu jox la nga ñëw xooj joxe yaa ngi dégg loolu wéralut kenn nit ki la koy wéral mooy da koy jaral la tax mu war cee gis ay résultats dëgg da koy jaral macha allah yaa ngi dégg ba sama waajur génn àdduna ba léegi 2007 ba léegi li may faral di génn def ay short bariwul waaye nag façon teraanga bu nekk suñu borom moom ma ciy suturaal la ko andi nag mooy teg ko fu wér man lu ma mënut du ma dugg boole maa keneen loolu moo andi lii tey yaa ngi dégg kon daal maa ngi wax askan bi ne leen lu jëm ci jàngoro kajoor ak tooke city ak yeneen yi mu làmbool te duggagun ci xam naa danañ ci dugg ba ci biir képp ku mu jaaxal ñëwal nga seet sama man Abdoul Fatah ma dindil la ko ci barkeb Serigne Saliou voilà mi ngi fii ci Khayra 2 Touba arrêt Garé bu Baye Diop Abdoul Fatah Ndiaye bu Baara Mbasin ñu ràññee ko lool dégg ngeen li nga xam ne wax na ko ci wàllu hémorroïde nga xam ne daanaka sonal nañu bari wax nga sànq léegi ne ay jàngoro la yoo xam ne léeg-léeg mu jur yeneen gis nañ ne faiblesse bi moom bari na maanaam góor ñi nga xam ne dañoo néew kattan Abdoul Fatah fi mu toll nii daanaka mi ngi yëngal kër yu bari mel na ni loolu am nga ci ay saafara. waaw bu wér a wér a wér ndax xam nga comme mooy li ma la wax rek xam nga tooke city ak jàngoro kajoor bu
bu ñu nekkee ci yow di manipuler deret bi deret bi dutu am yëg-yëg ndax deret mooy sëy yaa ngi dégg deret boobu nag bu xawee faible tuuti pour nga mën a yëg sa bopp ci néegub sëy du yomb parce que nee naa la tooke siti bi bu am na ñoo xam ne da nga leen gis mu jàpp seen wéy yi di ko lakk muy ñuul kooku waaw liy jàpp ay wéy di ko lakk muy ñuul buy dox ci deret doomu aadama bi kooku maanaam lu mu fa fekk daf koy paralyser lu mu fa fekk rek daf koy escanté kon dootoo mën a am yëg-yëg yaa ngi dégg waaye nag li ma wax xamal mooy lu jëm ci wàllam faiblesse sexuelle maanaam mook hémorroïde tooke siti damaa bëgg gaa yi bàyyee ma ko ñu bàyyi la lan alxuraanu karim tax xam ne maay no waxaata loolu moom il faut nga waxaat ko da nga bëgg gars yi bàyyi la gis nga jàngoro Kajoor laa la wax mooy hémorroïde tooke siti yaa ngi dégg faiblesse sexuelle jigéen ju taxaw lii maa ci man kuy faj lii lu wér laa la wax képp koo xamante nii am nga ci loo ciy xiini xaana yaa ngi ci am ak jaaxle maanaam boo seetaanee émission bi ma lay wax mu dal la baa mu dal sa mbokk faxe koo jox samay contact mu ñëw ci biir waxtaan yi mën na maa waxtaan ak yow ba faj la ba pare nga doog a fay loolu du problème non xam nga man engagement yi may jël dafa am loo xam ne xam nga man li ma yor nii dafa am loo xam ne ñaanuk wàlliwu la am loo xam ne liggéeyub nday la am loo xam ne dafa ànd ak man yaa ngi dégg ñu nekk ay kilifa ci man te duñ ay nit maanaam loo bëgg wax foofu ay jinne xam nga maanaam tax xam nga léegi xam nga boo tuddee li mu bëgg wax foofu am na lu ànd ak nit waaw maanaam tey koo dégg maay borom jinne yi maay borom jinne yi man nag cadre boobu laa bokkut waaye dama laa xamal ne daal man am na jàmbaar yoo xam ne ñu ngi may dar yaa ngi dégg di ma jàppale ci liggéey bii may liggéey te duñ ay doomu aadama ay lan lañ yaa ngi dégg maanaam li nga xamante ni tey moom lañ koy mën a dëppe mooy nit ku nekk am nga kilifa goo xam ne dar na la yaa ngi dégg man nag damaa am ay kilifa loolu laa mën a wax ak yow est-ce que yaa ngi dégg waaye daal képp koo xamante ni da ngaa am jaaxle ak jaaxle bu mu mën di doon ci kattanal suñu borom dikkal nga seet si moom man Abdoul Fatah léegi Abdoul Fatah dañu nekk ci point bu am solo faiblesse nan nga koy fajee ak ban xeetu faiblesse ngay faj waa xam nga tey man ki ma gën a yittewoo mooy ki nga xamante ni tey da nga ne damaa jékki-jékki rek sama awra di dellu dégg nga day am ñoo xamante ni dañ ne la fu ñu toll seen mànniwu day faral di génn di seeb di toq buñ demee ba war a joteeg seen soxna duñ ci man dara am ñoo xamante ni maanaam danañ ko soxla dañuy dem ba war a seq ak seen soxna sëy mu mel lu peer yaa ngi dégg am ñoo xamante ni tey maanaam seen xel sax da du ci nekk bañ koy def am ñoo xam ne nañu toog seen soxna lu mat 1 mois 2 mois duñ ko soxla yaa ngi dégg te fekk na loolu tamit dafa am yeneen yoo xam ne dafay làmbu ci biir waaye lu jëm ci wàllum faiblesse sexuelle moom képp koo xam ne dal na la maanaam balañ cee sóobu danañ la ko xoolal seetal bu baax a baax ndax li tax waral loolu mooy dafa bëri lu koy def ndax tey lu jëm rab da koy def lu jëm ci wàllam fatiguement général bii li nga xam ne moom lañ gën a woyee kee dal da koy def même stress dégg naa da koy def stress da koy def yaa ngi dégg tooke siti da koy def jàngoro Kajoor da koy def yaa ngi dégg trace suukar da koy def kon tey yooyu nga xamante ni da koy def lu mu ci mën di doon ñun bu ñu toogee rek bu ñu la consulter rek danañ xam yow lan mooy cause bi bu ko defee dañuy engagé wu ci loolu rek faj la nga wér nekkul ay kii yoo traitement yoo xam da nga koy jël à vie de déedéet garab bi ma lay jox tey bu ma la ko joxoon ci suba gi nii wax la ni nga koy jëlee bu guddee ci kattanal suñu borom boo tëddee ba fajar bu fajaree di nga ma woo téléphone en tout cas kéemtaan moom yéem na jamono parce que kéemtaan wër na àdduna bi nit ñi di ko wut si fu nekk nit ñi di ko laajte kéemtaan boobu bëggoon naa nga dikkal ma ci kéemtaan de xam naa mooy kéemtaan boobu li ma ko liggéeyee maanaam dafa nekk garab boo xamante ni tey toujours yow yaa ngi koy jëfandikoo presque te yow jàpp nga ne suural rek la man reggal muy garab bi ñu naan dugubu suuna xam nga tey booy xool fi mu toll nii cere yaakaar naa kër goo dem ma nga fa lay fas yu lekk dugub du ko lekk moom laa lay expliqué noonu tey fi mu toll nii bala nga ko mënoon a xama tey nga teg sa ñaari fas bi nga koy jox dugub fas bi nga koy jox ñax bis ñëw nga génne leen pour ñu war a ànd ñoom ñaar pour war a ko dem ci course bi yaakaar naa ba doon teg sa xaalis yow ci fas bi jël dugub bi nga koy teg dégg nga maanaam noonu la mbir mi demee man garab bi may liggéey noonu dugub bu suna laa ko liggéeyee ak sungufu ñambi dégg nga ak ngeer est-ce que ma xamal la benn affaire ci ngeer gis nga ngeer maanaam dafa nekk mais gars yi mbaa duñ sàcc bagage yi dem tàmbale di jéem composé seen xam nga li problème non xam nga dafa am loo xamante ni tey maanaam bu ñu la waxee ñetti matière denc nañ fukki matière yu mu war a àndal loolu mooy problème bi yaa ngi dégg parce que tey bu ñu ne la dugub bu suna sungufu ñambi kii ngeer yaa ngi dégg tey nga dem jël yooyu
te xamoo ni ñu koy composé tey mën nga koo jël mu nekk saafara si jur jàngoro moo tax nit ki toog ñu ne la garab sàngam baax na nga dem di jël di naan lu ko gën a doon danger amul wala diw kat ba ko nangam dalee nangam ma ko fajoon nga dem di jël loolu di faj maanaam loolu lu ko gën a doon risque amul te biir moom damay leen a xamal ne lu ci xas dugg jeex na moo tax lépp lu ci dugg saytu ko topp ko ba mu wóor nga doog koo mën a jël mën cee gis ay résultats waaye nag comme li ma la wax daal mooy ci wàllam faiblesse sexuelle guddi yi ñu toll nii maanaam barke bi suñu borom sama loxo bii la ko teg ci kattanal suñu borom muy kéemtaan boobu ma lay wax nii maanaam képp koo xamante ni yaa ngi lim laam-laame ñëwal ma jox la ko nga essayé nga tàmbali moom ci butéel lay nekk wala c'est-à-dire kéemtaan bi moom bëggoon naa xam nu mu demee waaw kéemtaan bi mooy li ma la wax noonu maanaam dugubu suuna bi lañ ko liggéeyee ak yeneen xeeti matière yoo xam ne dañ koo liggéey li ci biir traitement lay doon aussi maanaam doon nekkul loo xam ne nit ki daf koy soxla rek jël ko mais daf koy traité waale kay maanaam tey képp koo xamante ni da ngaa dem ba yëg ne yow maanaam da ngaa bëgg a gën a am force am na ñoo xam ne dañuy am force mais dañuy bëgg lu gën a pire yokk waaw boo dikkee dañ la koy jox ne la yow demal nekkul koo xam ne da ngay dem ba bàyyandiku déedéet nga doog a ñëw maanaam ki nga xam da nga bëgg force nekk koo xam ne doo gaaw a sonn parce que tey dugub dafa am ay ferñeent yu ci nekk yoo xam ne day jàppale doomu aadama bi maanaam ci kaw jàppale gi mooy day dëgëral yax dégg nga dugub bi day raxas deret yaa ngi dégg ba ci tension bii di déréglé tey dugub bi boo koy jël tension bi day daal di normal ci kattanal suñu borom bopp duutu métti bët duutu lëndëm tànk yi nga xam ne dañ koy faral di ko jàmbat lu mu métti tey boo ko jëlee am na nuñ la koy joxe nga utiliser wu ko insha allahu rabbi doo ko sentir dañ ciy faj lu nekk suñu waajur yaa ngi ñuy dégg suñu papa yi nga xam dañuy jàmbat tànk yu métti ak suñu yaay yi nga xam dañuy jàmbat tànk yu métti dégg nga dañ ciy faj lu nekk kon dama ne la lu jëm ci wàllam faiblesse sexuelle képp koo xamante ni suñu borom def na ne maanaam yaa ngi koy sentir ñëwal nga seet si man Abdoul Fatah ma traité la ko ci kattanal suñu borom ci diir boo xam ne du yàgg macha allah incha allah mu nekk lu am solo ñu dem ci beneen point muy jigéen ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy sëy 5 ans ñii dañuy sëy lu ko ëpp sax duñu mën a fexe ba am doom des fois ñuy jiiñ ko góor ñi jigéen bu taxaw da nga koy faj ak naka nga koy fajee waaw jigéen ju taxaw kooku moom dañ cee yor ay tegtal yoo xamante ni maanaam daru tegtali gone yaa ngi dégg nee naa la wallaay lazim nit taxaw na diir bu yàgg ba ay mbokkam découragé wu ne du am doom mu ñëw ma seetal ko dégg nga ne ko temps moo la dal ñu jëflante ci loolu ma jox ko garab yi nga xam ne moom la war a utiliser bala moo sëy ak après sëy dégg nga wallaay lazim jëlul 3 mois woo ma téléphone ne ma suñu borom defal na ko tawféex barke alxuraanu karim loolu li ma ciy faj loolu li ma ciy wane ci ay résultats moom maanaam jéggi na dayo bari na lool yaa ngi dégg tey yaakaar naa bu fekkoon ne émission bi am na micro trottoir yaa ngi dégg dama naan la diw ak diw ak diw ak diw ak diw yaa ngi dégg donc yooyu moom nekk na loo xamante ni secret la boo xam ne dama koo téye képp koo xamante ni yàlla dafa def ne da ngaa wër ba sonn ba découragé wu ba ne man mënatumaa am doom yaa ngi dégg ñëwal nga seet si ma jox la garab yi bu aajowoo ma dugal la ci ñetti njaq yi parce que loolu da nga ci ñëw ñetti njaq yi mënut a ñàkk ma sóob la ci boo génnee ci kattanal suñu borom wallahi lazim la nga bëgg suñu borom dana la ko defal voilà incha allahu rabbi waaw mu nekk lu am solo xam naa ñetti njaq yi sax bala ñu cee ñëw xam naa moom la ñuy daaneele parce que émission bi incha allahu rabbi dinañ fi amal ay émission yu bari yoo xam ne dinañ ci waxtaan ci lu jëm ci li nga xam ne rek moom moo soxal fajum cosaan xam naa estomac aussi tamit sonal nañu bari ñii dégg-léeg duñu mën a naan sax ataaya ñi itam café ak yu mel noonu donc estomac itam am nga ci ay garab yoo xam ne baax na waaw mooy li ma la wax rek gis nga jàngoro Kajoor mooy hémorroïde bu nekkee ci yow yaa ngi dégg 90% ña ngi am estomac maanaam ña ngi koy jëlee ci jàngoro Kajoor mooy hémorroïde wala fatiguement général ndax nee naa la doomu aadama ni ko suñu borom sàkkee chaque 24 heures lu nekk ci biiram dafa war a dañ leneen lu bees duggaat ci biir waaye nag imagineel ne yow yaa ngi lekk lu sedd yaa ngi lekk lu tàng yaa ngi dégg yaa ngi naan lu sedd yaa ngi naan lu tàng muy toog ci sa biir bi maanaam bu waxtu woo nga xam ne war na moom la war a génnee waxtu woowu bu ñëwee génnut nga tegaat ci leneen mu fekkaat ko bu ko loolu lu ci ëpp moo indi estomac donc loolu mooy seere mooy seere dégg nga
seere boobu nag fatiguement général da koy def jàngoro Kajoor da koy def dégg nga waaye nag bi ci gën a doy waar moom mooy nga amee hémorroïde di toog lu mat une semaine doo dem toilette toog lu mat 15 jours doo dem toilette kooku nee naa la bu yàggee ñam bi nga xam ne da nga koy lekk muy toog ci biir bi war a dañ ca dañut maanaam ñam boobu tey boo demee toilette da ngay gis ne maanaam air rek mooy génn sa yaram bu ko defee nga raxasu jóg fekk ne ñam ba ma nga toog fa mu toogoon ngay jëlaat nag di ci renforcer rek bu yàggee nag ñam bi bu bëggee génn te mënta génn day def retour de flamme retour boobu muy def nag mooy am ay ferñeent yoo xam ne da koy jëlee ci ñam buy yàqu bi toog ci biir bi di ko envoyé ci xol bi bu ko defee nag xol bi dafay am ay ferñeent yoo xam ne daf koy laal ferñeent yooyu nag mooy indi estomac tey boo lekkee lu wex da ngay am problème boo naanee café da ngay am problème yaa ngi dégg lépp loo xamante ni estomac bi daf koy bañ boo ko laalee rek dina la sonal te estomac timit maanaam képp ku koy yëg maanaam lum ndaw teel a la jóg nga dem nga faji ko waaw ndax bu yàggee mën na dem ba jur leneen mën na dem ba tawat yi ngay dégg xeet tawat yu bon yi ngay dégg ay cancer xeet yooyu mën na la koo def dégg nga kon estomac dafa nekk loo xam ne kenn waru koo sentir seeram di ko négliger saa boo ko amee rek jugal nga ñëw nga faj ko mu dañ ci yow ci kàttanu yàlla waaye boo ko amee nga ne wër naa ba sonn analyser naa def naa rajo def naa lu nekk mënul fexe ba dañ ñëwal ma jox la biteel boo xamante ni ci kattanal suñu borom mooy bii bii mooy faj estomac gis nga bii ak ni mu tuutee nii wallaay lazim gis nga bii tey boo ko jëlee ma jox la ko tal benn kaasu verre nga teg nattal benn kubéer nga def ci naanal tey léegi nii bu guddee nga defaat ko bu subaa ci heure bi bu ñu déggantee te néew ma estomac beese wu na ñëwal ma jox la sa xaalis non xam nga man nekkuma fi di naan la ay damay une semaine ak ay 2 semaines ak yooyu maanaam 24 heures garab gu ma lay mën di jox su ma la ko joxee 24 heures bu la wanut ay résultat ñëwal ma joxaat la sa xaalis man foofu laa nekk loolu leer na waaw loolu leer na macha allah mu nekk lu am solo xam naa ponk bi nga xam ne ñu bëri sax moom la ñuy xaar ñu daanelee ko mooy lu jëm ci wàllug ñetti njaq yi ndax loolee dafa bokk ci dàkkantal bi nga xam ne rek moom la ñuy dàkkantalee Abdou Fatah Ndiaye bu Bara Mbassine xam naa moom la ñuy daanelee mais du fi yem ndax dinañ am yeneen ponk yoo xam ne dinañ ko waxtaane Abdou Fatah bu ñu waxee ñetti njaq yi mooy sa dàkkantal lan nga ñu mën a wax ci ñetti njaq yi waaw ñetti njaq yi maanaam dafa nekk ñetti njaq yoo xam ne ñetti njaq cosaan la dégg nga maanaam ñun suñuy waajur ñoo ko fi bàyyi woon dégg nga muy sama maam man moo fi sampoon ñetti njaq yi daan ci xettali jaamu yàlla yi sama papa ñëw continuer ci dem bàyyi ko fi ma ñëw nekk soobu ci ñetti njaq yi. ñetti njaq yi lan lay def. waaw ñetti njaq yi li ma la ma ci mën a xamal mooy. premier point mooy ki nga xamante ni dafa jaaxle ci àddunaam ba dem ba découragé. ba ne man sama àdduna mënatut a jag. ngir lan dafa jàpp ne moom dañ koo def dara maanaam dañ koo liggéey. wala mu jàpp ne tey li muy nekk rab moo koy def di ko yàqal. wala mu nekk koo xam ne danay cet moo may sonal ba lu ma dugg du ma ci mën a génn wala lu ma dem ba am yaakaar mu tas wala góor gi nga xamante nii saa bu amee soxna sa wan ko ginnaaw wala muy wër te mënut a fexe ba gis jigéen ji nga xamante ni da ngaa toog sa kër kenn du ne la salaamaaleykum ba mën a am egg ak yow foo xam ne dana la mën a takk soxna wala mu jël la yóbbu këram nga toog di sëy wala boo demee ba àgg sa sëy ba am yaakaar ne damay sëy jóge fa ñëwaat toogaat sa kër yaay loolu moo gën a taxawal ñetti njaq yi maanaam ñetti njaq yi du ñetti njaqi gone yaa ngi dégg parfois sax duma ci bëgg di ci ex di ci waxtaan di ci kéeg yooyu ndax maanaam da ngay ñëw man ma ne la dugal nga sangu génn balaa waxtu ma la ko joxoon balaa waxtu wee del si mu wan la ay résultats yu wóor man ci loolu laa nekk ki nga xam ne ku bëgg poste nag koo xam ne dafa bëgg poste moo xam muy politicien wala mu bëgg a falu wala yu mel noonu wala mu bëgg a téye poste bi mu yor loolu ñetti njaq yi da ciy yëm gis nga wallaay lazim képp koo xam ne suñu borom dafa def ne da ngaa am jafe-jafe nga ne man dama am loo xam ne dama koy xëccoo bëgg ñun nome ma ci nga nekk koo xamante ni nit ñi foo toll dañ lay séen am na sangat boo xamante ni moom laa koy booleel muy sangatu gënn gi dégg nga sangatu gënn gi yaakaar naa ne dinaa la ko wan nga teg sa bët dégg nga li nga xamante ni tey noonu laa koy fonctionner ci doomu aadama bi gis nga tey képp ku am jaaxle nga ne man damaa bëgg a taxaw rek maanaam pour samp pour maanaam tey ñëpp dégg la fa nga nekk balaa déwéne nga am poste bu ko gën a kawe wallaay lazim ñëwal nga seet si ma gis nga tey muy mbëru làmb bi
ki nga xamante ni tey dafa war a dem bëre ji dégg nga maanaam tey mën nañ laa takkal lu nekk gis nga boo dikkee man mën naa laa bañ a jox dara dama naa la duggal fee sangu ñëw maanaam mbër yi ak lamb ji fi mu toll nii ak maanaam tey xam nga mbëri lamb bi ndeysaan ñu ci bari sax déggoo li ma la wax ndeysaan ñu ci bari fi mu toll dañoo sonn te xamuñ fu ñu jëm fu ñu jaaxle te dañuy dem ci sëriñ ñu laaj leen lu nekk yaa ngi dégg te duñu gis benn résultat mais da ngay dikk ma ne la demal nga sangu ñëw ma am lu ma la jox ne la lii suuroo ko wala lii gas ko nga suul ko wala defal nangam nga dem boo amul ndam ci kattanal suñu borom nag yàlla nag mooy maye ndax ñun ma ay jaam rek dañuy sabablu waaye la wétawar mooy insha allahu rabbi wax ji li muy bari maanaam ndam li moom doo ci génn même bu lamb ji naroon maanaam bu ñu la naroon a daan sax ci kattanal suñu borom lamb ji moom da nga gis ne dana am jafe-jafe moom insha allahu rabbi macha allah loolu mooy borom ñetti waaw kon nag li nga xamante nii moom laay wax ci ñetti njaq yi mooy dafa am ñoo xam ne tey maanaam dañuy sóobu ci mbir te ne bayre rek moo leen ñor bayre waaw maanaam fu ñu toll ñu leen di dégg diw waaye bayre dafay ànd ak kaaraange dafa am njaq boo xam ne la ko tax a jóg dëgg-dëgg mooy kaaraange ju wér yaa ngi dégg nga nekk koo xamante ni képp koo xamante ni suñu borom def na ne la ngay dugg maanaam bëgg nga cee dugg te doo ci am benn jafe-jafe am na njaq boo xam ne bu ma la ci sóobee wallahi lazim bu la neexee demal ba fu la neex nga taxaw ci kaw di wax lu la neex dara du la ci fekk lu dul jàmm ak salaam macha allah muy kaaraange yu wér yoo xam ne kaaraange yi mag la kaaraange yi ñu yor ñun dafa nekk loo xam ne du kaaraange xale kaaraange yi mag la du yëfi gone kon képp koo xam ne suñu borom def na ne daal am nga jafe-jafe ak jafe-jafe bu mën di doon nga dem ba jaaxle dem ba sa bopp tëju te xamatoo fooy jëm ah faxee la def ak ñun contact mooy la ma la waxoon ci commencement bi rek man bëgguma nit ñi xam ma mais damaa bëgg li ma yor nit ñi xam ko macha allah mu nekk lu am solo xam naa foofee la ñuy jeexalee dégg ngeen li nga xam ne rek wax na ko ci ñetti njaq yi te yaakaar naa li mu ci wax tamit bokk na ci li nga xam ne fi mu toll nii Sénégal yi moom la ñuy wër xam naa dinañu waxtaan ci yeneen ponk sëñ Abdou Fatah dañ lay jox nga tàggoog ñi nga xam ne ñoo la doon topp ci àdduna bi yëpp waaw li may faral di wax ci ñetti njaq yi mooy ñi nekk bitim réew ñu ci bari dañ may faral di ma woo di ma ko laaj naan ma ko bëgg a sangu ci ñetti njaq yi nekk fii buñ ci déggantee incha allahu rabbi maanaam dañ la ciy tàngal defal la ko ci biteey yaa ngi dégg def ko niñ ko war a defee fexe ba nga jot ci gis nga boo ci jotee semaine bu njëkk bi nga ko sangoo dana wuuteeg semaine yi nga xamante ni sangoo woo ko mënul ñàkk kon daal li nga xamante ni moom laay wax doomu aadama yi mooy man Abdou Fatah moom damaa ñëw pour xettali jaamu yàlla yi nga xam ne dañoo nekk ci ay jafe-jafe nekk ci ay xat-xat dégg nga ñii ay ndoxam siti sonal ay jàngoro di leen sonal ñu wër ba sonn di financer lu nekk te mënuñoo fexe ba gis ay résultats ñooñu nañu def ak man contact am na loo xam ne bu weesoo Xayra 2 adresse yi waaw xam nga man nag sama base mooy Touba Xayra 2 dégg nga man fii mooy sama base muy sama kër waajuru góor fii laa base wu fii laay liggéeyee dégg nga bu dee nag bitig yi nga xam ne moom laa yor am naa bitig marché Xayra 2 Touba Xayra 2 am naa ko Pencam Baye Wade dégg nga waaw boo demee nag ci ñi nga xamante ni fa la ñuy bàyyi suñuy bagage maanaam produit yi ñuy jaay ak savon yeeg yooyu fu ci mel ni marché Ocass donc am nañ fa ay représentants yoo xam ne ñu ngi foofu ak Mbàkke Bawal képp koo xamante ni rek da maanaam da nga ñëw yittewoo te nekk côté boobu boo ñu woowee rek dinañ la faxee teg ci yoon orienté la ba nga àgg foofu mën a jël ci produit yi waaye nag loolu faaw ñu tënkaale ko benn yoon rek muy soxna yi nga xam ne dañoo diw ba bàyyi diw seen yaram di yàqu ñuy am ay cere ay lonet di leen sonal wala ñu nga amee ay heure wala ñu mënuñoo fexe ba am benn diw bu baax dañ leen fee mélanger ay diw yoo xamante ni ay diw yu am solo la nga xam ne da lay joxaat sa peau naturelle yaram bi dutu am ay taas dutu am ay picc dutu am ay cere te ku la xool dana la looy diwoo ndax jigéen moom li ëpp solo ci moom mooy ñaar yi na ko fexe ba am ko rek mooy na teyam set yaa ngi dégg na karawam di gudd di nes di liis te ñaar yi suñu borom daf ñu cee dénk ñu koy liggéeyee ci plante te amul benn effet secondaire saytu nañ ko bu baax a baax teg ko fi ñu ko war a teg ba képp ku ko jël incha allahu rabbi da nga ci gis ay résultats yu wóor ki ndoxam siti daal tamit génn ci sa yaram mën a fa sew fu nekk nga dem fa mën a fexe ba gis ay résultats xasan suy métti sonal la mën a fexe ba xasan si dañ dama ne la ñëwal ma jox la sab bi ak pommade bi 24 heures bu xasan bi arrêté wul ñëwal ma joxaat la sa xaalis ci kàttanal suñu borom noonu la demee waaw li ñu tàggatoo mooy di santaat ci yàlla bu baax rek di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanalaat suñu wayjur Serigne Abdou Fatah Mbacké mu Serigne Fallou moom la ñu doon ubbee émission bi sax waaye nag moom kenn la ci ñun ndax mooy suñu wayjur mooy suñu lépp lu ñu duggit bala ñu cee kii dara du wax dara danañ dem ba ci moom laaj ko ci ndigal
ndax mooy suñu wasila mooy suñu lépp di ñaanal doomam Baye Galas Mbacke sama xarit di ñaanal tamit Serigne Basiru Mbacke mu Serigne Modou Boussa Dieng Touba Xayra 2 mu nekk koo xamante ni tamit macha allahu ku yàlla baaxal la di ko ñaanal rek yàlla yàggal ko fi ci suñu kanam di leen ñaanal bu baax yéen ñi nga xamante ni tey yéen a ñëw fii yow El Hadj Ousseynou nga nekk koo xamante ni macha allah lii lu yàgg la ndax yaakaar naa ne Abdoul Fatah moom képp bu turam demee bay àgg fenn fi am na loo xamante ni yow joué nga ko ci kon dañ la ciy sant di la ciy gërëm maanaam tey sa site bi dem ba nekk ay télé ci kattanul Serigne Salihu ñaanal nañ la ko incha allahu rabbi kon daal ñi ngi santaat bu baax sama soxna muy soxna jaara waaw nekk koo xamante ni macha allahu maa ngi moom ak ay xale rek ñoo nekk ci kër gi mu nekk koo xam ne tamit yem na fi ma ko yemloo ma ngi teg tànkam fi mu ko war a teg kon daal dañ koy ñaanal yàlla lépp lu mu sonn ci man rek mu dem ba ak njabootam di ko fay di ñaanal sama wayjur yi nga xam ne yàlla def na ne jiitu nañ ñu yàlla xare leen àjjana moom bépp mboolem jullit ak ku leen fa fekk ak ku leen fa fekk di ñaanal waa réew mi di ñaanal waa biti réew di ñaanal ñëpp jàmm rek kon di la wax ne daal ñu ngi waxaat nit ñi rek ne leen incha allahu rabbi man Abdoul Fatah képp ku ma soxla rek man nga maa woo ci numéro yooyu ci kàttanal suñu borom di wax ne daal El Hadj Ousseynou ñu ngi amaan mbégte kontaan rek di la xaaraat ci yeneen émission rek incha allah incha allah macha allah mu nekkoon tey waxtaan bi nga xam ne rek sekk nañ ko ak Serigne Abdoul Fatah Ndiaye bu Bara Mbassine nekk fii ci Touba Xayra 2 arrêt gare bu Baye Diop nekk borom xam-xam boo xam ne nag ràññee nañ ko lool ci àdduna bi xam-xamam kenn weranteetu ko rawatina ci ay produits yi nga xam ne mi ngi koy defar waaye tamit jàngoro yu bëri yi nga xam ne sonal na askan bi mu leen ciy dimbale ci ay garab yu wér dégg ngeen ni mu ko waxee kon képp koo xam ne soxla nga ko moo xam nga nekk ci biir réew mi wala nekk ci biti réew numéro yi nga xam ne moom mooy affiché incha allah ku ci woote rek di nga ko ci mën a jot wala nga ñëw fi nga xam ne rek moom moo di Touba Xayra 2 arrêt gare bu Baye Diop ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm sant Modou Diouf mu nekkoon ci caméra bi di leen jox daje beneen jotaay incha allahu rabbi ñu fas yéene seqaat ak moom jotaay yooyu waxtaan ci lu jëm ci wàllum pajum cosaan di leen gërëm di sant tamit bu baax a baax soxna Jaara mi nga xam ne moom moo ñu dalal moom yàgg nañoo dalal fii ci anam bu rafet moom itam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal digganteem ak kilifa gi itam suñu borom def ci tawféex bu baax a baax di leen jox daje beneen jotaay jaa ngeen jëf